xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante Madiambal Diagne di akub personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ak kii di Guy Marius Sagna di akub député biir assemblée nationale. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Guy Marius Sagna ginnaaw ba waa chambre d'accusation financier jëlee ndogal daal di nangu sàkkuteefu avocat wu Lat Diop bi ngir daal di koy may akub liberté provisoire ba noppi daal di koy assigné sous résidence takkal ko akub bracelet électronique kii di Guy Marius Sagna daa amaloon akub publication daal di koy jëmale si li mel daal di xamal sénégalais yi que ne duñ nangu yoonu réewu Sénégal di jàpp ñi nga xam ne ginaar rek lañ daal di sàcc daal di leen di tëj ay atu kaso yu bëree bëri. ba noppi ñi nga xam ne ay milliards sénégalais lañ daal di détourné daal di koy sàcc lekk ko ba noppi ñu leen di may ay liberté provisoire ginnaaw nag ba kii di Guy Marius Sagna fësalee publication boobee kii di Madiambal Diagne da ko cee daal di tontu kii di Madiambal Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ay suqu Sonko lañ ginnaaw bañ jàppee woon Lat Diop ba ñuy rumandaat ndax dinañ ko may waa wala déet akul liberté provisoire dañoo génnoon taxaw temm di daan dicté yoonu réewu Sénégal ngir buñ jébbal Lat Diop akub liberté provisoire nee nag li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba waa chambre d'accusation financier waxee que ne Lat Diop nañ ko daal di jébbal akub liberté provisoire ñi nga xam ne ay suq Sonko lañ tëb di dal ne li ni mel ñeneen ñi lay bett waaye moom li ni mel du ko daal di bett nee nag ñooñee dañoo taxaw temm ne kii di Lat Diop kenn du ko jébbal akub liberté provisoire même bu fekkee ne luñ koy toppee amul ci jëmmam ne loolee nag du dëgg du yoon te ne ñu koy amal ci réewu Sénégal du ñenn ñu dul suqu Ousmane Sonko yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.